asalaamaaleykum sama gars yi ni ngeen def ziar naa leen bu bëri donc tey dañoo ñëw di def benn tutoriel si Photoshop en wolof waaw ñu daal di tàmbali bismillah donc muy d'abord dañuy njëkk ubbi suñu importer suñu photo ñu jëli ko. Donc avant de commencer dañuy dupliquer photo bi d'abord pour mën a après avant et après donc ñu ko c'est bien pour voir après là ñu ñëw si ñu démarrer si enlever ñu dindi taas yi d'abord après ñu commencer ñu jëli suñu outil correcteur ñu xool fan la ci nekk wala tâche ñu jëli ko tu vois léegi outil correcteur bu des fois boo kii seen fii nu muy mel waaw boo leen bañee lii nii am nga di def wala soo voilà dañ jëli outil pièce bi moo la permettre moom la lay def nii daal di def nii maanaam du changer dara si pot bi boobu day nekk intact mais li fa nekkoon day nekk maanaam da ngay jël benn côté boo xamante ne amul bi amul dara nga tegaat foofu noonu. Ok bon avant après d'accord léegi là bu ñu paree foofu nañu dem pour lister pot bi man kii laay utiliser Retouch académique là nga gën a faciliter sama liggéey parce que moom moo gën a gaaw là ñu jël jéem a xool ko password bi may def ko 2 fële gauche bi def ko 10 anti-poussière bi on doy na c'est bon on doy na léegi ñu jëli suñu outil pinceau choisir le couleur blanc opacité ak fluide bi ñu def ko 100% c'est bon attention nag parce que fii bu fekkee ni da nga jël couleur noir boo defee boo appliqué dara du ñu faut mu nekk blanc toujours. Faut mon max bi d'abord léegi là ñu zoomé éviter nag fii di laal yenn point yu noir yi yooyu juste pot bi rek dañuy soxla donc ñu def benn là c'est bon ñu pare nañu kii bi ñu xool avant et après si ça se pose avant et après d'accord bu ñu paree foofu ñu dem si blanchir bët yi ak dents yi d'accord ñu njëkkee si dents yi d'abord là on commence ñu sélectionner dangay sélectionner partie dents yi nga ñëw réglage ici nga ñëw nga jël teinte ak saturation ñu choisir couleur jaune rouge saturation bi yóbbu ko mooy 100 ñu yóbbu ko plus 100
et fii yéen ngi gis différence bi ñu dindi effet bi vous voyez voilà léegi la même chose mën ngeen ko appliquer si bëñ yi donc bu boobaa da ngeen di jël outil kii bi pinceau def ko couleur blanc ngeen laal partie yu weex yi xool avant après vous voyez léegi foofu bu ñu paree foofu noonu ñu ñëw si côté fond bi ñu defar fond bi tuuti fii ñu xool avant après ñu ñëw si fond bi d'abord dañuy dem sélectionner sujet sujet bi là, MSC sélection bi ñëw réglage jël niveau ñu accéléré tuuti fond bi ok là après xool am na loo xamante ni sélectionné ko te bokk si là après doo dem tuuti nettoyage pour nettoyage aussi dañuy jël tuuti pinceau choisir couleur noir ñu créer benn sélection inversé ko copie fond version bi jàll ok ñu jógee foofu ñu dem si définition dem si finition bi donc définition ñu dem réglage jël noir et blanc lii jël lumière tamisée ok jël lumière tamisée on lay jox là ñu wàññi tuuti fond bi tuuti Corrections. Okay. Random avant après avant et après. waaw li ngeen doon li leen indi doon tey ñu leen di wax ngeen bañ a fàtte abonné like am commentaire jërëjëf ba beneen yoon incha allah si beneen tutoriel